إنني عزت بالله المعين. jàngee Muxtasar Cheikh Xalim day fuqahaa yi tere nañu nga seet weer ci almanaf li almanaf di wax nga sukkandiku ca woor wala nga wori wala nga tabaski wala nga def leneen lu mu doon ci xeet bi diine yi ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom tabaraka wa taala waxtaan nañ ko gàttaay yi su bëggoon jullit ñëpp di woorandoo wala ñuy worendoo wala ñuy defandoo lenn ci kaw suuf kon mën na adapté calendrier solaire maanaam weer yi ñuy tuddee yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul wuute bu ne war nañu woor mois de janvier wala février wala mars wala avril mai ba mu jeex jullit ñi dañuy woorandoo di woreendoo waaye suñu borom namul loolu li mu namm li ma waxoon ne dafay yeew jaamu nit ñi ak seen saafara ak seen yëpp ci li am ci suuf si li am ci adduna bi suuf si ak weer bi ak jant bi yëpp ci adduna la bokk ndax bu nekkoon alaxira du ko mën a gis ndax ci adduna la nekk ndax noo koy gis léegi suñu borom dafa bëgg nit ki na umpale kañ lay wari wala kañ lay woor ba jant so ñu xool weer bi gis ko wala ñu ñàkk koo gis ki itam fuqaha yi nañ koy gisee ba mu waral koor wala wari leeral nañ ko ba tey soxla wu di ci jaaraat waaye nanguwuñu xam-xamu li ñuy wax astrologie wala astronomie ñu ci sukkandiku ndax lu doomu aadama sosal boppam la te ñi gën a bari ay takk la yoo xam ne léeg-léeg dana bari buñ ci waxee fukk bu juróom-ñett ñi doonee dëgg ñaar ñi ay fan lay doon te suñu borom tabaraka wa taala laa yoxbul bi shakk kenn ko jaamu ci sikki sàkk ndax yow bu fekkee ne almanaf bi wax na ne bis sàngam la ñuy wari bis booba jot kenn gisul weer li da nga am sikki sàkk tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi ni ngeen woor ngir gis gi bu ngeen ko gisee ngeen wari bu ngeen ko gisee gis gi daañu di wax ci rajo beeg télévision yeeg yooyu yëpp yoo xam ne nit ñi war ñu koy jënd naan daañu fetal wala ñu taal safara ci kaw rek war fee nit ñi war a wari ña ko gis waaye dañoo fàtte ne weer la koy saxal xaar bii ji ñi nga xam ne ci xam-xamam lañ ko tànne ñi ko gis dañoo aajowoo tajriix ak taadil dañuy ñëw ñu woo ñu leen xam ndax diw maanu na wala maanu bu ñu saxalee ne maanu na kii ñu saxal ne maanu na muy ñaar ñu maanu bu boobaa la ñu wax dogu ca nit ñi daal ñu ci wéy yoon mayee ko doonte weeru feeñul it loolu mooy fiq li ñuy wax sharia ak xaqiqa sharia ak ngoog moom la ñu topp loolu bu fekkente ne ñi ko gis mbooloo lañu su ñëboo maam su ñëboo bañ a maam mbooloo mu yëgoowul buñ ko gisee yoon woor na bu dee weer koor wari na bu dee weeru kori bu fekkee ne itam ñaar ñi gis ñu ko waaye dañ ko jëlee ci mbooloo wala ñu jëlee ko ci ñaar ñu maandu wala mbooloo ñu jëlee ko ci ñaar ñu maandu wala ñu jëlee ko ci mbooloo lu ci nekk dañ tax ñu war a sukkandiku ca la ñu wax ñu woor wala ñu wari boo seeti téere fiq yi nag dañu ne kenn rek bu ko gisoon doon ko dafa maanu ba mel na Seydina Omar ibn Abdul Aziz xam nga boole nañ ko ci xulafaa rashiduna yi dégg nga te ko ci ñeent ñi dégg ñu ne kooku ku maanoo ne moom bu ko gisoon ñu tax kenn war wala kenn wari waaye moom mi ko gis nag moom bu dee weeru koor gi war na ko waaye bu dee weeru koor bu wari de dégg ngeen ni ma wax nit ki ci teg bëtam te amul ku ko ñaareel bu dee weeru koor du tax kenn woor waaye moom dana woor wax na ko moom waaye bu fekkee ne weeru kori la du wari de keneen yi du wari li ci nekk mbooloo dañu war a sàkk commission ñoo xam ne moo xam dëkk bu fi nekk ci ñi nga xam ne seenu gis dana waral ñii ñu woor wala ñu wari ñu séenu ko fa nga xam ne fa la ñu foogee ne fa la ñu ko war a séenoo mu ci mbooru géej gi wala diggante boo xam ne mën nañ ko caa war a gis ñu tànn ñu wóolu ñu di ko seet ñu ko gisee ñu ngi seen dugal si biir xam nga waxoon naa léegi ne gannaaw amul benn waxtu woo xam ne daana ko jullee ñoom Sénégal du dogal doom ñoom bu koor gi ñëwee du ko jàppoon doom ñoom waxtu wu ñuy xëdd duñu xëdd waxtu wu ñuy dox duñu dox naka noonu itam la koor gépp koor gi mu ne buñ ne guddi ajjuma ñoom ñaan yi wax ci guddi ajjuma ak jaamu yàlla yi ñan koy def ñun defaguñ ko ndax suñu jëm si soogul buñ ne leen qadr ñan ko tàmbali di ko dundal ñun dundalaguñ ko ba ba sa mu jotee fi ñun kon weer bi ñuy séenu itam bala gan doo dégg ñu ne mën nga dëkk sàngam nga bëgg ko ganale tey fii da ngeen a
sharia daal ci fiq loolu mooy atte bi loolu la ñu atte ci sharia fuqaha yëpp wax nañ ko bu ñu toogee ne ba jëmmi jamono am ay naar yi jóge fële bëgg a dugal suñu bopp loo xam ne dañ Tuuba Allah bi naa liga Cheikh Sadi Bo Maodo Balaye Diop dañ Mbàkke Busa borom xam-xam ñëpp nekkoon nañu waaye ko fi ñu dugg na dugal suñu bopp leneen duñ ko mën a duñ ko mën a duñ ko mën a nangu itam duñ ko mën a nangu ñu bare dañu ne islam nanguwul gan ñu ne alquran nanguwul gan mooy lan alquran li ñu ci xamoon rek boo indi ba xam beneen baat di ko neneen wala nga waxee ko neneen ñu ne alquran nanguwul gan ba ca fa de l'islam nanguwul gan ñu ngi naan ñu takki téere araam naag ñaan ci barke diw araam naag loolu yëpp borom xam-xam yi fi nekkoon bari lool di ko def di gis ñu di ko def bu suñ cee wax dara nga xam ne ñu lu leer la ñu toog ba nëgë ni ay naar bëgg jéem a dugal loolu suñu bopp te li ñuy wax ñu xam la tax ñu di ko wax ak fañ ko dëgg xam itam lii xam ne dagal na xam fa mu sukkandiku xam lépp da nga leen di ubbi wala da nga leen di faale ñu ko nangu ñu ko nangu أسير مع الأماره نسير dina jege ay clientam Ndeye Teranga Café yematul rek ci café yu neex te sell yi mu leen doon jaay léegi daf cee yokk ay bisaab moo xam muy bu xonq wala bu weex yokk itam buy ak saab-saab ñu gën ko xam ci nebedaay produit yi naturel yooyu ngeen daan jëfandikoo te mu baax lool ci seen wér-gu-yaram ci Ndeye Teranga Café dong ngeen mën a amee bu original bi nga xam ni day baax lool ci seen wér-gu-yaram mbokk yi kon bu leen tardé numéro baa ngi noonu di daw ci écran bi gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak Ndeye Teranga Café mu livre leen ci bisaab yi muy jaay ngir koor gi ñu jëm mbokk yi koor gi ñu jëm tànn ci bisaabu Ndeye Teranga Café mooy meilleur choix kon gaay yi bu kenn dem feneen di bàyyi Ndeye Teranga Café su ngeen bëggee sàmm seen wér-gu-yaram Ndeye Teranga Café dund yëpp ay baax زكريا بأقلامي وقلبي